bataay li ñeël projet Ousmane Sonko Adjissar mal nañ bataay fele sa Ségane Zor dal en droit bi wër kër Ousmane Sonko man nañ rek bép mbéd rek wala bép riib xamantane ci na rek ma nga jubal fele sa kër Ousmane Sonko ndaw yi dal baara nañ fep rek ba taxna amul kenn ko xamantane ci na rek amna foy mëna jaar jëm fofé sa kër Ousmane Sonko ñom nak dañi xal ñaar yaakar na day man nañu ñew jël ci seen leader bi di Ousmane Sonko ba taxna rek bép mbed rek bép ri rek fele sa Ségane Zor bu jëm fele sa kër Ousmane Sonko man nañ dal daska baare ba taxna amul kenn ko xamne da nga seen sax fele di kër Ousmane Sonko kep ku fa jaar te danañ la fuyé xol la bu baaxa baax ba xam yow lan moy say tank ba xam tamit fan nga jëm ba taxna rek ñu nay wax ne fele sa Ségane Zor dal le wër kër Ousmane Sonko dal man nañ dal ndaw yi baare nañ bép mbed rek lu wala bép andra bu xamantene ci na rek wër na fele sa kër Ousmane Sonko man lan na ndaw yi dal baara na na fep lolou nak moy sen sema wala sen moy sen stratégie bu xamantene sen dal da nan ka tek pour kenn du man am access sen leader bi di njettel pastef di Ousmane Sonko ñel lan projet Ousmane Sonko Adji Rabissa.